te damay ñëw ci lu am solo lool ci wàllum pajum cosaan ci mooy ñooñu nga xam ne dañoo mënta am doom ci wàllug jigéen, maanaam soxna yi nga xam ne dañoo taxaw ci wàllug am doom ñu bëgg saa borom saafaral leen ko. nañ déglu vidéo bi ba mu jeex te ngeen ni abonné ci compte bi te partager vidéo yi bu baax, ndax lépp njëriñ la incha allahu taala. kon ñi nga xam ne dañoo mënta am doom ñoom moom lii secret bu wér la lool te efficace. laataa loolu ñi nga xam ne ñooy seetlu wala ñooy xaarlu seeni mbir nañ woote ci 77 710 42 42 numéro bi am na WhatsApp. da ngay wut xobi laurier ngay wut xobi laurier boo ko wutee ñett baax na wala ñaar. boo paree nga wut benn laaj. gis nga baat bii may bind ci kaw baatu arab boobu muy karratayni, nga bindulu ko 28 fois karratayni benn baat boobu nga daal di koy xooj bu àggee nga def ko saafara si nga daal di jël xobi laurier yi boole ko ci ak laaj bi nga xam ne danga ko ciy baxalaale. bu àggee nga daal di koy denc ñetti fan rek nga koy naan, ñetti fan ñetti yoon, bis bu ne benn yoon ba sa biir fees nga fasaale ci saa borom saafara loolu incha allah. képp ku ko def rek dañ ci am tawfeex ju baax a baax ci kàttanu